ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba. ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba. ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Tuuba. jërëjëf Cheikh Tall xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu bi ndax 11h44 jot na xam ngeen ni fukki minute ak juróom moo des ci waxtaan bi njëkk ñuy dem midi sëriñ sa mbokk yi ñi nga xam ne dañuy politique fan yi coow li dafa bëri waaw kay li ñu war a kaas mooy kilifa gu toog ci rajo wala ci télé di saaga moroomu kilifaam. man jàpp naa ni bu dee am na lu ñuy kaas lii lañ war a kaas du sifu ngeen média bi fan yi passé ñaata kilifa ñoo taxaw di saaga ñoom ñoo xam ne dañoo yore ndombay tànk comme ñoom ni ñu yore ndombay tànk waaye nag dama naa falu da ngay saaga di gën a dëgër rek saa soo waxee lu rafet rek da ngay folleeku xam naa man nag damaa jaaxle fi ma jaaxlee mooy bu kilifa diine yi waxee ñu ne dañoo war a noppi lu seex déggoo ko ay yoon ba ci coowul daara yi bu yàggul gis nga nit waxam dafay am raison maanaam da ngay am nuñ koy tuddeeti da ngay am delluwaay arab naan ko dalil du bërki dem bi ñu jàppee Xaadim Gay sëñ Muntaxa dafa def déclaration sëriñ daara ak ay kilifa diine ñoo ñëw ci moom ba mu waxee ba noppi dégg nga benn waay bu ne ci diine la bokk bonam kanam gu weng dem ci benn télé taxaw di dénoncer li sëñ Muntaxa def naan pression bi ci état bi mën naa ñàkk moom dafa dof waa léegi bu ñu demee nag ba kilifa diine gi bu waxee d'accord léegi nag diine ji lañ koy far bëgg a tere mu wax ci loo xam ne diine la concerné ñu ne bu ci kilifa diine wax léegi nag dem nañ ba weesu loolu léegi diine jéeg lépp politiciens yi ñoo ko war a régler nan lañ koy régler ci wax ju ñaaw xasante gis naa fan yi benn politicien bu publier vidéo moroomu politicien bu mu nekk ci ab baar ay jigéen wër ko kilifa moo ko publier ci Facebook ak WhatsApp dugal ko ci internet bi ah daka ko def nee nañu mooy 5e personnalité de l'État maanaam mooy juróomeelu kilifa ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk ma di ko ñaan ni ko moom kilifa googu kii bëgg a falu nangam wala ki ñu fal nangam ñu wax amul kenn ko fi fal boppam njóobaloo sax lii mu yor nii jox ko boppam ay kilifa ñoo ko jël teg ko fi waaye yow nag ñi la fi teg mooy Sénégal ñoo am yaakaar yow jël nangam jox la ko ngay tas seen yaakaar bi waaw kan moo fi campagne fii naan bu ngeen ma falee dinaa weer bu ngeen ma falee damay saaga bu ngeen ma falee damay wax lu bon bu ngeen ma falee ku ma xamal lu bon danaa ko tasaare ñu lay fal amul. te gis nga am na nit ñoo xam ne ñépp a war di wax lu bon ba mu des ñoom xam nga lu tax mooy lu ñu ñàkk ci àdduna rek wax ju bon moo leen ko xañ cër bu ñu ñàkk ci àdduna wax ju bon moo leen ko xañ kon ñépp a waroon di wax lu bon sax ba mu des ñoom waaye nag man jàpp naa ne sénégalais yi dofuñu am na benn politicien Cheikh Tall sëriñ bu ñuy wax maître Madické Niang xam nga lu tax ma naw ko xam nga lu tax mu neex ma mësuma ko dégg mu saaga wallaay lancim politique ma heureusement bi ma gisee ñu naan toll na ci bàyyi politique ak nangam moo tax ma am fitu jël exemple ci moom ndax koo jëlee exemple te muy am ambition politique ñu ne moom lay jàppale wala moo nekk ci ginnaawam moo tax bi ma toogee gis dégg sëñ Muntaxa ne ko bàyyi lépp te doon Madické Niangum Sénégal ci laa soog a am fitu mën a jël exemple ci moom ndax doonatul en tant que politicien waaye li ma neex ci moom mooy mësuma ko dégg mu saaga li ma neex Sall ànduma ak Macky ànduma ak kenn Sénégal laa àndal mais mësuma dégg Macky Sall mu saaga problème
mais wax dëgg yàlla la bëgg Macky mës a saaga monsieur su ko dégg boobu man di dégguma mu saaga dégguma itam mu xas dégguma mu wax dara lu ñaaw Ablaye Wade kenn mës a dégg mu saaga dama lay wax la kàngam yi nga xam ne bu dee li ëpp doole ñoom ñoo ko fi bu doon saagaay tax ñu jox lam réew Ablaye Wade kenn du ko joxum réew parce que daawul saaga daraa def ay discours di ko teg ci idée yu rafet moo tax état ay da daan wax loo xam ne lu raisonnable la te buñ ko bàyyee mu dugg ci boppi nit ñi danañ ko fal waaye heureusement yàlla def na ko fal na ko du ma ne heureusement yàlla fal na Macky heureusement yàlla faloon na fi Senghor heureusement yàlla faloon na fi Abdou Diouf kon xam ngeen ne yàlla tax may wax léegi nag dafa am lu ñu tuddee rétroviseur mu war ci ku nekk mu di ci xool mais rawatina politicien bi Senghor daawul saaga ba falu Abdou Diouf daawul saaga ba falu Ablaye Wade saagawul ba falu Macky Sall nii saagawul ba falu kon ku bëgg a falu ci Sénégal du ay saaga mooy tax nga falu ku bëgg a toog ci place nag di santas kilifa gala jiite bu la neexee nga dagg say saaga mu ragal la teg la ca ay saaga wala bulul ci moom pour ñu fal ci ñoom pour ñu fal la loolu il faut politiciens yi bàyyi ci xel mu am ci nag ñoo xam ne ay exemple lañu mais nag seex attention liñ naan ku wal mburu tuddub dëkk kenn du journaliste yi ñoom it kenn du journaliste yi parce que kii saaga la ñuy invité loolu man maa ngi tàll loxo journaliste yi ñu jox ma ci ay leeral lan moo tax ki toog am ay idéem yu leer naññ di wax li yóbbu réew mi ci kanam kenn du ko invité ci débat mais gis nga sëriñ yow boo dee en tant que politicien gis nga semaine bii boo ci defoon ab sortie dagg ay saaga wax lu ñaaw wallahi juróom-ñetti rajo danañ la contacter ngir invité la émission man nag loolu fan la tegu man moo ma jaaxal lan mooy ndey journaliste yi kuy saaga kuy wax lu ñaaw kuy wax lu bon la ñuy invité mais duñ invité kuy wax lu rafet journaliste sawaru leen invité parce que lan duñ saaga duñ wax lu bon duñ wax lu ñaaw léegi ñoom nee ñu xaw ma dañuy jaay seeni débat dañoo bëgg seen débat tànk waa débat d'idée lay doon wala débat soo wala débat yeefin man bëgg naa am na émission rajo ak télé yoo xam ne dañoo war a bind ci suufu émission bi émission de fin mais kenn waru cee bind leneen léegi nag moo yóbbu ci bépp politicien boo xam ne bëgg ngaa feeñ wala bëgg nga nit ñi bàyyi la xel wala bëgg nga ñu jox la ndombal tànk lu dëgër da ngay dem saaga léegi boo saaga nga téye sa téléphone toog di xaar léegi tey rajo sàngam wala télé sàngam wala site sàngam contacté la wala site internet yi itam ñoom it ngi noonu boo toogee di wax lu rafet kenn du ko dagg dugal waaye bis boo daggeew saaga wala nga wax lu bon wala nga ne diw ci sàngam ak a mën a fen nangam ak nangam ñu daal di koy dagg dugal daane incroyable Cheikh Abdou Ndiaye xam na li may wax kon bëri na lu yàqu loo xam ne politiciens yi ñoo koy yàq mais bëri na lu yàqu ci réew mi loo xam ne journaliste yi ñoo koy yàq bu ñu sori nañu deltu ginnaaw tuuti am na politiciens yu fi nekkoon doon xëccoo dem bay xëccoo njiitu réew waaye kenn mësu leen a gis kenn du leen invité débat ci rajo ak télé parce que lan du ñu wax lu ñaaw du ñu xas du ñu saaga am ñoo xam ne du ñu tus du ñu dara la ñu jiite du tus amalul njariñ kenn télé boo taal seen leen ci écran bi rajo boo taal dégg leen ñuy wax site internet boo bis photo ngay gis ñu ne dajji lu tax mooy dañoo mën a wax lu ñaaw wax lu bon moo tax ma ne lii journaliste yi am nañ ci part de responsabilité te ñu ne dañuy invité nit rek ndax lan bëgg dëgg feeñ nangam ak nangam lan moo tee kon ñuy invité ñi nga xam ne xam nañ nit ñi ay boroomi xam-xam lañ te Sénégal d'accord nañ mais duñ leen invité wala ñu néew ci journaliste yi ñu néew ñoo xam ne lu rafet rek ak bëgg réew mi jag ñoo leen di invité waaye ñu ci bëri émission bu tàng sama émission moo fi man nangam diw ak diw fa lañ doon jàppante ci nga gis sax yenn ci télé yi la gën a tàng ci émission bi gën caa ñaaw gën caa bon moom la ñu dagg dugal ko
kon ñoom wane nañ ne lii moo leen ci itteel kuy ñëw tuy toog ci plateau daal te munoo saaga te munoo xas munoo wax lu bon bul ñëw ku mën a ñëw wax lu bon nag diw day naan sàngara diw xale yu jigéen yi diw moo fi ëmbaloon nangam diw doomi njaalo la diw nangam ak nangam ñu naan la déet waaye bool wax loolu waaw lu tax nga wax ko nangam ak nangam nga gis ne journaliste bi day daal di kontaan lool di wane ne léegi nag mi ngi jaay émission yow journaliste bi toog amoo compétence jaay sa émission amoo xam-xamu jaay sa émission amoo bopp mën a exploiter sa émission ba nit ñi dégg ko politicien bu mën a saaga mën a wax lu bon ngay xaar mu ñëw jaayee la sa émission c'est dommage ñu waxante dëgg bu doon du dëgg rek moo ma ñor Cheikh Tall du ma ko wax parce que journaliste yi lay liggéeyal man métier mii may yëngu fu ma ci àgg ay journaliste ñoo ma jàppale te rajo bii ma nekk journaliste moo ko jiite muy bii ci Touba muy bu mag ba mais lu ne ka ko def ak ka ko deful dëgg itam walaabul na ci kaw ñépp mbir moo wax ka ko deful du ko metti ka ko def lay metti ka ko def nag ndekam def na ko am na fu lay def ko amul fu lay wax ko na ma amee droit wu def ko noonu nga amee droit wu wax ko yooyu na journaliste yi di bàyyi loolu incha allah bokk na ci émission yi nga xam ne daañu ko waxtaanee ci invitation yii ñuy dëgmal ci fin d'année bi waaw kay jërëjëf Cheikh Tall Moustapha Dieng ak sëñ Mamour jubóowuñu ñoom ñaar duñ jaaroo taal dañoo am problème léegi nag nga fexe boole leen plateau pour lan sa émission jar nga émission di soog nangam ak nangam diw ak diw nga gis ñu daal di def affiche yi diw la ñu boole ñuy hoo émission bi dana tàng fan yi am na ñaari télévision yoo xam ne kii dafa invité kii invité kii ñu boore ñaar yi taqale ko am ko ne man de ñaari télé laay teg parce que nit ñi bëgguñ jàmm waa léegi nag kon question bi mooy maa ngi koy laaj journaliste yi am na ñoo xam ne sañ naa leen koo laaj parce que samay xarit lañ maa ngi koy laaj Makumba Bey di ko laaj Babacar Fall di ko laaj Alaaji Assane Gueye di ko laaj Malal Signor Diagne ñii sañ naa lañ ko laaj parce que samay xarit lañ di ko laaj Mouhamed Sodio ñii ma gën a jege nag lan moo tax journaliste yi kiy saaga di wax lu ñaaw la ñuy invité ci seen plateau yi lu tax waa léegi kon ndax jërul ñu soppe émission politique yu bëri jërul ñu soppi émission débat yu bëri ndax jërul ñu soppi ko tudde ko émission buzz am na ñu tuddee seen émission buzz de ñoom moom wàcc nañ wane nañ ne buzz la ñu wër ñiy wër buzz nag tey làqatu nañ ko ba nañ tuddee seen émission yi buzz 2 buzz 3 buzz 4 am na rajo yoo xam ne émission yi fay am yëpp buzz la fi na rek lan moo tax lan mooy ndey journaliste yi ñiy saaga di wax lu ñaaw di wax lu bon di xastaate di sulli mbóot nga gis ko ne am naa vidéo sàngam ñu ne ana vidéo bi wane ko ci écran bi ana vidéo bi saa yi da ngay wax rek gi amoo vidéo ana nangam ana son bi ngan la wax ana message bi wane ko nangam saa yi gros plan ma ko pour lan yeefin na waaw te am na actualité yu bëri foofu la journaliste yu bëri defee seen dañ ma faussé seen yoon parce que day am lu doon farata man jàpp naa ne thème yi ba thème daj thème de société yi moo ci gën li nga xam ne société bi la concerné pour man loo ci ñoo ci gën gis nga politique bi concerné wul société bi encore une fois dama koy wax politique bi concerné wul société bi ay nit la yoo xam ne ñoo nekk ci benn roo di wëndeelu di sàmm seeni intérêt yi bopp di lijjanti seeni place politique bi ñoom la concerné askan wi dund beeg courant beeg dem beeg dikki beeg gaaliloo ci nit ñi dee ci ndox meeg lii moo concerné askan wi waaye ay politiciens yuy saagante concerné wul askan bi parce que amalu leen njariñ kon journaliste yi nañuy concentré wu ci li nga xam ne mooy njariñul askan bi te moytu émission di buzz yi nag Cheikh Tall li ñu cëraloon ci wàllu waxtu jeex na tàkk ñi ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen ndokkeel lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu ba dimanche ak jàmm ci seen émission yóbbalu bés bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.